إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل نجوا من السخاء والإفلاس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم خاجم ñetteel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli gi yàlla di julli ci kii julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi malaaka yi di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya salatan waxidatan sallallahu alayhi wa malaikatuhu 70 salatan sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon yàlla ak malaayika yi dinañ julli ci yow juróom-ñaar fukki yoon waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi 10 wa man salla alayya 10 sallallahu alayhi 100 wa man salla alayya 100 kataba allahu lahu bayna aynayhi baraa'atan min annifaaqi wa baraa'atan min annaari wa askanahu allahu yawma alqiyaamati ma'a ash-shuhadaa'i fa akthiruu min as-salaati alayya kullamaa dhukirtu fa innahaa kaffaaratun li sayyi'aatikum nee na ku julli ci man benn yoon yàlla dina julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla dina julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon yàlla dina ko setal ci naafiq dina ko setal ci sawara dina ko dëkkaleeg ñi dee ci xareb lislaam mu ne kon bari leen julli ci man fu mu tudde sama tur ngir day soppi ay ñaawteef waxaat na moom sallallahu taala alayhi wa sallam man salla alayya min ummati salatan muxlisan min qalbihi sallallahu alayhi biha 10 salawatin wa rafa'ahu biha 10 darajatin wa kataba lahu biha 10 xasanatin wa maxa anhu 10 sayyi'atin mu ne ku julli ci man ci sama xeet wi benn julli tibbe ko ci xolam yàlla dina julli ci moom fukki yoon yëkkati ko fukki daraja bindal ko fukki jëf yu rafet faral ko fukki jëf yu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tabaraka wa taala أعطى ملكا من الملائكة أسماء الخلائق فهو قائم على قبري إلى يوم القيامة فليس أحد من أمتي يصلي علي إلا قال ذلك الملك يا محمد فلان بن فلان يصلي عليك صلى الله عليك وضمن لي الرب عز وجل أن من صلى علي صلى الله عليه بها 10 وإن زاد زاده الله mu ne am na malaaka moo xam ne mi ngi taxaw ci barabam moom sallallahu alayhi wa sallam barab ba mu tëdd dana fa taxaw ba yowmal qiyaam malaaka moom sunu boroom da koo jox turu bindeef yépp bu kenn ci sama xeet wi jullee ci man malaaka mi dina ne ma Muhammad diw doomi diw julli na ci yow malaaka mi daldi julli ci man moom tamit yàlla wax na ma ne ku julli ci yow benn yoon mu julli ci moom fukki yoon يروى
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء ذات يوم والبشرى ترى في وجهه، فقال: إنه جاءني جبريل عليه السلام فقال: أما ترضى يا محمد أن لا يصلي عليك أحد من أمتك إلا صليت عليه 10، ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه 10؟ صلى الله عليه وسلم benn bés dafa ñëw ci saxaaba yi mbégte di feeñ ci kanamam mu ne Seydina Jibril alayhi salaam moo ñëw ci moom ne ko: Muhammad, ndax du la neex wala du la bégloo bu kenn ci sa xeet wi jullee ci yow benn yoon ma julli ci moom fukki yoon, bu sëlmalee benn yoon ci yow ma sëlmal fukki yoon ci moom? kon Jibril alayhi salaam ci boppam boo jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu julli ci yow fukki yoon. sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya sallat alayhi almalaikatu ma daama yusalli alayya falyuqlil inda dalik aw liyukthir. mu ne noo saxalee julli ci man ni la malaaka yi di saxalee seenu julli ci yow, noo ko barilee ni lañ koy barilee. Abdurrahman ibnu Awfin wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: jaa'ani Jibril alayhi salaam fa qaal: yaa Muhammad, laa yusalli alayka ahadun illaa salla alayhi 70,000 malakin, wa man sallat alayhi almalaa'ikatu kaana min ahli aljanna. Abdurahman ibn Awf dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dafa ñëw ci moom ne ko: Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa xeet wi ku ci julli ci yow benn yoon juróom-ñaar fukki junni malaaka dana julli ci moom, te ku malaaka yi julli ci yow na la leer ne ci waa àjjana nga. sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya sallat alayhi almalaikatu, wa man sallat alayhi almalaikatu salla alayhi rabbuhu falyuqlil alabdu aw liyukthir. ku julli ci man malaaka yi julli ci yow, ku malaaka yi julli ci yow sunu boroom julli ci yow. kon nu ngeen ko tollal ni la ko yàlla ak i malaakam di tollale, maanaam bu ngeen néewalee wala ngeen baril ko ñoomi ñu defal la lu méngoog loola. julli gi sunu boroom subhaanahu wa taala di julli ci yow dafa doy sëkk njariñ, doy na sëkk tamit sabab ci ñu war a baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ngir waxi ibnu ataillahi ji mu ne: man salla alayhi rabbuna salatan waxidatan kafaahu amma dunya wal axira. ibnu ataillah nee na benn yoon rekk bu yàlla sun boroom julli ci yow fegal na la njàqare àddina ak alaaxira. alxaafid alsaxaawi wax na ne al imaam alfaakihaani nee na: wa gaayatu matlubi alawalina wal axirin salaatun waaxidatun min allahi taala wa anni lahum bidalika bal law qiila lil aaqil ayyuma ahabbu ilayka an takuna acmaalu jamiici alxalaa'iqi fi saxiifatik aw salaatun min allahi taala alayk lama xtaara gayra alsalaati min allahi taala fama dannuka biman yusalli alayhi rabbuna subhanahu wa taala wa jamiicu almalaaikati ala addawaami wal istimraar. يعني إذا داوم العبد على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فكيف يحسن بالمؤمن أن لا يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أو يغفل عن ذلك. الإمام الفاكهاني nee na gaa yu baax yu njëkk ya ak ñu mujj ñi lii seen yitte ji ëpp solo ci ñoom mooy fexe ba suñ boroom julli ci ñoom donte benn yoon rekk, ngir benn yoon boobee sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci ñoom moo gën lu ñu mën a am àddina ak alaaxira. ba tax na alfaakihaani wax na ne ku am xel buñ ko tànnaloo woon diggante jël jëf yu baaxi mbooleem mbindeef yi defal ko ko ci téeréem bi ñuy bind ay jëfam ak benn julli rekk bu sunu borom di julli ci moom, kon mu tànn benn julli gi sunu borom di julli ci moom.
Alfakani ne segam benn julli rekk bu suñ borom di julli ci yow noonu la amee solo xalaatal kon nu mu war a demee bu suñ borom ak malaayika yi saxoo julli ci yow te boo saxoo julli ci yonent bi rekk suñ borom ak malaayika yi saxoo julli ci yow kon dara melut ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci am njariñ ba tey ngir nga xam ne bu dul woon yeneen njariñ yu takku te am solo yii salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam làmboo njariñal julli gi yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yow yow jullee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war naa tax mu jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril te saxoo ko xoolal waxi Cheikh Ibn Ataillah dane ci téeram bi tudd taajul arus alxaawi li tahdibi nufus man faatahu kathratu alsiyaami walqiyaami falyushghil nafsahu bilsalati ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam fa innaka law facalta fi jamici cumrik kulla taacatin thumma salla allahu calayka salaatan waaxidatan rajaxat tilka alsalaatu alwaaxidatu ala kulli maa camaltahu fi cumrik kullihi min jamici altaacaati liannaka tusalli ala qadri wuscik wa huwa yusalli ala xasbi rububiyatihi hada ida kaanat salaatan waaxidatan fa kayfa ida salla calayka cashran bikulli salaatin kama jaa fi lxadiisi saxiix. Ibnu Ataillah dafa wax ne ku bëggoon di bari lu muy woor koori ngatt nga ak di naafila guddi lu bari ngir dabu ci ngërëmal yàlla waaye faat na ko kon ne yitte woo baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na li ngay am ci xéewal ci benn julli bu suñ boroom di julli ci yow boo jullee ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo gën fopp li ngay am ci boo saxoo woon mbooleem jaamu yàlla yi guddi ak bëccëg sa giirug dund mu ne segam benn julli rekk bu yàlla di julli ci yow moo gën fopp mbooleem jaamu yi nga saxoo leen sa giirug dund xalaatal kon nu war a demee moom subhaanahu wa taala bu jullee ci yow fukki yoon ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon. mbokk yi maa ngi leen di fàttali ne tukki bi sori na yoon wi raglu na départ bi jege na kenn mënta ñàkk a dem te ku dem dootoo delsi nanu fàgg kon yóbbal bu doy ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam duñu xiif duñu mar duñu tilim duñu rafle leeral sunu yoon yor sunu kaaraange duyal nu sunuy bagaan ba ñuy baawaan